fàtte sa réew. Salaamaaleykum, ñu leen di nuyu di leen ziar. Donc là aujourd'hui on est là pour parler de la conduite culturelle. Conduite culturelle nag mën nañ ko misaale si nooy toppatoowee sa garab ba li nga bëgg nga am ko. Soo leen gisee tige bii nii là c'est une variété de Rixvan mi ngi tudd Mawenzeli RZ F1. Donc c'est une variété hybride yoo xam te ne dafay produire macha allah xam naa mu ngeen ko gis si vidéo yi après. Rendement bi ci ñaata la toll. On peut avoir 4 kilos à 5 en plein champ. Et on peut avoir plus si fekkee si biir serre yi la. biir serre bi la. Voilà. Donc comme vous voyez là c'est un piment rouge à maturité gis ngeen fekkee dafa mat dafay tourner rouge c'est un piment rouge de type habanero. Donc tey li ñu gënoon soxal mooy lu ñuy defee ébourgeonnage bi ak effeuillage bi dafa nekk truc boo xamante ni plant bi su nekkee jeune si nañ koy commencer da ngay commencer ébourgeonner ça veut dire entre les na dafay am ay bourgeons yu génn foofu noonu léegi ces bourgeons là dañ ko war a dindi sinon. bourgeon mooy genre fleur bi war a nekk doom. Voilà donc dafay nekk entre les na vous voyez donc ne bi fii lay génn normalement actuellement le plant est assez grand. moo tax fee ñun quoi mais fii la war a génn donc ñun dañ ko doon dindi moo tax amatu fi place donc bourgeon yooyu noonu dañ koy génnee parce que dafay accroître la consommation en nutriments du plant. Donc ça veut dire que soo ko éliminer donc li ngay consommer ci nutriments dafay wàññeeku donc ça va permettre aussi au plant de grandir en hauteur. Donc bu fekkee dindi woo bourgeon yi plant bi dina màgg mais hauteur bu mu war a am du ko am. fi mu ne nii plan bi moom ba ci ñaar ci nii rek la mën a toll. Non, à peu près 1m58. gis ngeen là moi je mesure 1m58 là on est à 1m58 mais mën a dem ba plus de 2 mètres. Si c'est bien conduit. D'accord, day dem ba laal serre bi. d'accord, Donc si conduite culturelle bi le dépend. d'accord. Donc c'est ça qui nous permet d'avoir des plants en hauteur avec une très bonne production. Là mu ngeen ko gis actuellement mi ngi en pleine production et ça on a déjà récolté ça. Ça mi ngi si je pense 3e. kii mi ngi ci ñaata weer jamono ji. Mi ngi si 4 mois. 4 mois. Là on est à 4 mois. 4 mois. Ouais. kon ñëw ci feuillage bi. Voilà donc effeuillage bi aussi c'est pareil donc à ce stade les feuilles yi nekk fii amatul intérêt donc on les enlève tous. on les enlève léegi dafa am lu ñuy woowee conduite au niveau des branches. loolu par exemple soo demee ba. Y bi ma gis nii nu mu demee. Voilà moom laay wax nii. léegi vous voyez fii on a 2 branches principales. li si kii bi lay dépendre si conduite ça dépend su fekkee conduite à 2 branches ngay def. Dès le début nga koy commencer. moo lay may lii nii donc da ngay am une première branche moom aussi mu amaat 2 donc mooy conduite à 2 branches vous voyez. waaw Y après ñëwaat fi beneen après beneen comme fii aussi c'est pareil. Comme aussi mën nga am conduite à 3 branches ça dépend. si ni nga koy conduire rek mais là ñun si vous voyez nos piments on les a conduits sur 2 branches. moo ñu permettre ñu am volume bii nii. waaw Donc vous voyez après dafay yaatu donc moo taxoon ñu jël filet bii nii ñu sandwich ko. takk buum bi nii pour sandwich ko quoi. Comme ça mu mën a favoriser le développement vertical du plant. D'accord. Voilà. En quelque sorte c'est ça et c'est très important parce que la manière de conduire la culture va te permettre d'avoir des résultats que tu veux, que tu espères avoir. ci côté rendement bi. ci côté rendement bi aussi. En même temps aussi ci côté développement floral. Parce que maa wax évolution soo ko deful sa plant bi du am yenn hauteur yi. Et puis mën na am ay feuilles yu bëri mais fructification du demee noonu. D'accord kon daal secret la ci rendement. Ouais. D'accord léegi lan mooy différence entre Mawenzeli ak Afadia. Voilà donc là on a Afadia. mooy li ngay laaj. Les 2 piments ce sont des piments rouges. ñoo yam. waaw mais y a une différence sur la forme. Donc bii moo gën a allongé soo leen gisee. Vous voyez, ça c'est Afadia, ça c'est Mawenzeli. Donc vous voyez Afadia moo gën a allongé donc Mawenzeli aussi moo gën a rond quoi mais piment yëpp presque seen taux de productivité ñoo bokk ñoom ñëpp dañoo productif. ñoom ñëpp ils sont productifs macha allah. jërëjëf Pape. kon ñu bàyyi damay bañ lépp ñu joxandoo ko tey. waaw beneen yoon tey ñu ñëwaat defaat une autre vidéo. incha allah prochainement incha allah. sama maam ma waxoon gis naa